di wax di damay faje jënne damay naaw kooku jox la xaalisam ba pare nga changé nii ma ci wàllu faj tamit mooy chaque jour yaa ngi fi wala dafa am ay jamono yoo xam ne da ngay dem paal sa dëkk waaw yenn saa danaa dem wuti garab booru Mboro wala ma yóbbante samay nijaay yi indil ma garab yi may soxla parce que man sama famille sama nijaay yëpp ay sëriñ lañu sama yaay ñi ñëpp ay sëriñ lañ man ci famille sëriñ laa bokk ñëpp dañuy yëngu ci ay reen ak ay garab wax dëgg ni yàlla man awma problème yooyu garab jama soxla bu ma demul damay woote samay jarbaat yi dem indil ma ndax ñoom ñëpp ñii jàngal naa leen garab yi ñii ci kër gi la ñu judd xam nañu lan la ñuy liggéeyee ñun waaw mais garab yi tamit maanaam ci wàllu reen yeeg yooyu noonu yooyu ba cher tamit garab yi ñun ak ñeneen ñi dañoo bokkul ndax ay li ma lay wax rek ci wàllu ñaan moom côté yooyu amuma problème a seer ak ñu wàññeeku waaw mais garab yi tamit yombul ndax da ngay dem ba ci àll bi wuti garab yi garab yi da nga koy dem ci àll bi ci ngi jënd ko ci garab yi fi nga koy kii de maanaam dafa am coon yi ci nekk daal coono yi dul jeex daal waaw coono yi ci waaw mbokk yi ñu ngi nekk seen chaîne Kocc Barma Events la chaîne des lumières nekk fii Nord Foire ak Serigne Sall léegi Serigne Sall gars yi tamit nee nañ yow da nga man seet lool ci wàllu petaaw ñii nee nañ petaaw baax na ñii ne petaaw baaxul yow léegi maanaam yow ban jàngat nga am ci loolu daal. waaw lu doy waar la nag. waaw ndax petaaw moom. wax dëgg yàlla ñun ay jullit lañu. dëgg na ñuy waxe gars yi dañu ko araamal ak yooyu. wante daal loo ci mënta dëgg. man de wax dëgg yàlla ñi may seetal moom dañu ci kontaan. waaw mun naa ko lool nag. ndax wax dëgg yàlla moom. wàllu petaaw. wallaahi wa taala ku fi ñëw boo del sa indiwaat keneen. loolu moom yàlla may na. waaw léegi gars yi neen yow da ngay seet ci xalam xaw ma. waaw am na xalam bi may seetee. xalam maanaam lan mooy. xalam yi di nit yi yore di xalamee. yi nit ñi di mel ni comme guitare ak wallahi dama koy seetee. boobu nag nit yi andi ko ay jinne laa koy faral di seetale. mais loolu garaaw na de man de loolu ba ma dalee dégg wàllu ñaan ba day maay doog a dégg. dama ne wallahi wa taala dama koy seetee mais boo andi ko ay bagage boo ñëwee ba ma laadee xalam gi rek sa jinne bii moo may defoon dana ma wax ni diw mi lii moo ko dal lii moo ko dal lii moo ko dal loolu moom yàlla may na ma. même ndox tamit da nga ciy seet. ndox boo tegee nii ndox mun naa la wax lépp lu nekk si soxla waaw. loolu yëpp ak rawdu ak suuf. mais rawdu comme. def ko ci layu def ci sa suuf di sap say baaraam. yooyu moom bi may am 15 ans laa ko mën. wàllu suuf. seetu suuf. ba may am 15 ans may topp nax yi di sammi dama doon dem ba ci fenn fu am suuf ma toog foofu tombal sama bopp loolu dama ko teel a mun moom. mais loolu day na waar suuf dama ko teel a mën. waaw mais loolu moom aada pël la. pël ndax pël yi moom yooyu moom naa am seen baax mais man moom xalam bi man moom mais xalam bi da nga ciy seetal ku nekk bitim réew. waaw foo nekk mun naa la seetal ci xalam gi. foo nekk ci àdduna. foo nekk ci àdduna bi. yow mi nekk bitim réew Serigne Sall nekk fii Nord Foire en face Brioche Dorée bi nee na mën na laa seetal ci xalam nee na mën na la seetal ci petaaw nee na mën na la seetal ci ndox. waaye man nag moom seet yi buñ ci mën a wax rek yooyu mën naa koo dégg waaye xalam bi moom moo ma ci xaw a gën a yem daal. xalam gi yàgg na ci man nag. yàgg na ci man nag. rek moom laa tàmbalee liggéey. bu jëkk sax daaw ma laal petaaw xalam gi rek laa doon teg may seetal nit yi. boobu dafa demoon ba rythme bi ëpp nax ma xaw wàññi. ne ma koy seete ma teg yeneen yi wante xalam gi moom lu yéeme la sax yéeme na lool. te da nga ko man lool. yàlla may na ma ci de. mais loolu yéeme na de waaw loolu yàlla may mais képp koo xamante ne ni maanaam dafa am ay jaxasoo ci wàllu bërëb ya muy liggéeyeeg ya muy yëngoog yooyu noonu bëgg ci wàllu seet yow ci xalam nga koy seetale wala ci petaaw. ça dépend ci yow rek bu dee da nga soxla ma seetal la ci xalam gi boo mu wooxee ma seetal la ci xalam gi bu dee ci petaaw boo mu wooxee bu dee ci ndox boo mu wooxee bu dee ci suuf boo mu waxee lépp mën na ne. bu dee da nga am problème fa nga ne. boo mu waxee danal wax lan mooy problème bi yan sarax ngay génnee lan mooy sa problème pour nga mën a am foofu jàmm lan mooy sa problème lu fa nekk daal dana la ko wax ci kattanu yàlla. mais kon yow mbokk mi seetaan Serigne Sall na nga ko bàyyi xel bu baax a baax nekk fii ci Nord Foire en face Brioche Dorée bi numéro am nekk 77 514 81 61 77 514 81 61 di nit ku yàlla baaxal nekk ci fajum olof nekk ci suñu émission Chifaaw nekk suñu deuxième numéro di nit koo xam ne ku yàlla dimbale la ci wàllu faj
am na fi bunt yu bari yu mu wax ne dina ko faj ci wàllu fajum olof nee na dina faj rab jinne wàllu seytaane njogteef ak yëpp nee na dina seet ci ñetti anam ba ñeent ci ay buntu nee na dina seet ci suuf dina seet ci petaaw dina seet ci xalam dina seet ci ndox te loolu moom gars yi des fois da ngay daje ak ñoo xam ne benn bunt rek lañ lay wax ne la ci petaaw rek laay seet wala ci lii rek laay seet. ak foo mënta nekk. ak foo mën a nekk nag nee na mën na ko boo ma waxee mun naa bañ a jël dara. ma seetal. mais léegi gars yi nekk bitim réew. dañoo ragal. bëgg ku leen di ñaanal. bëgg ku leen di dimbali. ñu bari ñuy jékki-jékki naan alaaj Cheikh Gueye yow demal nga utal ma sëriñ ak affaire yooyu noonu. mu ñëw mook sëriñ bi ñu combine ndax yow yooyu da nga ciy liggéey wala. déedéet man du ma sekk ak yooyu ay nit ay combine yooyu xaw ma ko. guuma ko parce que xam nga lu tax. gis nga yow sëriñ bi bul nax sa bopp boo bëgg li ngay liggéey am barke te nga continue li ngay liggéey. bul nax kenn. bul nax kenn bul nax sa bopp yan yi naxoo kenn de sa bopp ngay nax. dëgg la. ndax koo nax tey dootul ñëwati ci yow. dëgg la de. koo wax lu dul dëgg dootul ñëwati ci yow. koo liggéeyal baaxul dootul ñëwati ci yow. dëgg tigi. kon yow naxoo nitee sa bopp ngay nax. loolu am solo. waaw man wax naa la bu dee bitim réew nga ne. bu dee sa mbokk ab nekk na fi. yónneel sa mbokk. bu dee sa mbokk nekku fi. nañu waxtaan ba ñu d'accord. ma seet solution. mais kantaan nag maa ngi lay wax yónnee ma lii ak boo defee lee ma soog def ni man doxuma ci yooyu. léegi yow da nga koy liggéeyal ba pare ba mu gis résultat. boo ma liggéeyee ba pare. danaa la wax am na dana am loo ma jox mais nag. li ma la wax rek lépp lay tegu ci dëgg. nga xam ne tàmbali ba daal. waaw lépp lay tegu ci dëgg nga xam ne. bu ëllëg boo ma soxlee daal man danaa la mën a wuyu. waaw loolu laa bëgg. waaw mais lu dul dëgg nag moom laa ci doxul wax dëgg yàlla. bu doon sama sag nag képp kuy ñëw da ngay ñëw ba ci man. man daal nga ñëw moom a ginal. waaw mais xam nga loolu yëpp li koy indi mooy des fois gars yi dañ leen di nax di leen nax dañuy dem ba mujj gi daal maanaam dootuñu wóolu kenn. tey sëñ bi sëriñ léegi dafa yomb. dafa yomb. waaw man ceemaa doon sëriñ. ku sa nag dee. nga defa def sëriñ. ku sa tool booye nga defa defi sëriñ. yaa ngi dëgg. ku am problème nga defa sëriñ ku yàgg ci kaso bi boo génnee sax defi sëriñ. yooyu moo war a jeex ci réew mi. nit loo xamul xamoo. waaye loo dënnul xamoo. mag ñi dañuy wax naan cin bu bokkoon cafin kenn du yàkkal kenn de. Seydina Muhammad gars yi dañu fóon. bu ñu sëriñ de. lu leer laa lay sëriñ ñi man damay xool nit ma xam ne kii du dara. day toog fii di wax rek. damay xool nit ma xam ne kii du dara billaahi wallaahi wa taala sëñ bi sama yaay pël la sama baay pël la samay juróom-ñaari maam ay pël lañ. tegi ci àll bii lay juddoo. xamante nañu suñu biir. kii xamul xamante nañu. waaw mais gars yi nax yi ñoo bari. waaw nax yi de moo bari ba léegi ba nga xamante ni maanaam ci wàllum faj kenn sawaratu ci. nax yi ñoo bari kenn sawaratu ci mais. ñun daal li ñuy gën a insister waat mooy bi ñuy bëgg ñëw fii am na ñu jaar ñu wax loo xam ne vraiment ay wax yoo xam ne ay wax yu ñu convaincre lañu moo tax ñu gën a sawar dox ak suñuy tànk ñëw fii seet la parce que xam nga lii c'est pas évident yombul nga dem seeti ji kilifa mu nangul la te tamit bi ñu ñëwee loolu ñu waxoon yëpp fekk nañ ko ci yow muy yar ak dal ak taalibe loolu rek moo am solo ndax nit balaa nga koy soigner day fekk yow ku la gis xelam dal waaye ñu ñëw ci wàllu ndox mi léegi ndox mi yow it da ngay seet ku nekk bitim réew wala fii ndax ñeenti bunt yëpp da nga ciy seet ndox mi ba foo monte nekk mun naal seetal ci ndox mi waaw ndox mi bu ma ko tegee dafa am ay bant yi may sànni ci ndox mi ay bant yoo ci sànni waaw bant yooyu ay reen la wala waaw ay reen yooyu ñoo may wax sa ay affaire waaw mbokk yi ñu ngi nekk Nord Foire fii ci en face Brioche Dorée bi nekk ak Serigne Sall di leen wax ne moom day faj ci wàllu bunt yëpp ba tey moom la ñu nekkal di leen wax ne képp ku ko soxla da nga koy oo ci numéro yi 77 514 81 61 77 514 81 61 di leen wax ne nit ku yàlla dimbali la daanaka liñ ñu jagleeloon ci wàllu waxtu mu ngi bëgg a mat Serigne Sall yow booy tàggatoo say ñi nga xam ne ni maanaam say patient lañ lan nga leen di wax. waaw maa ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp di leen ñaanal yéen tamit di ñaanal kullihum ku xam Serigne Sall rek na wax dëgg yàlla maa ngi leen di ñaanal sama client yi ak taalib yi yëpp maa ngi leen di ñaanal di leen ñaanal jàmmu yaram di wax daal na nit yi déggu waaw na nit yi déggu te jaarale mbir mi yoon bu ñu ko defee daal ci kattan yàlla ñu ñëpp luy suñu wërsëg daañu ko am de kenn du xas kenn du yàqal kenn de kenn ku ne maanaam ña nga am nu gën am ci yow confiance loolu daal maa ngi koy ñaanal sama mbokk sëriñ yi di ñaan nag
sama benn xarit ku ñu wax Abdoulaye Doucouré te mu dëkk Ndar maa ngi koy ñaanal fan mu gudd ak wér gu yaram kooku sama sëriñ la Abdoulaye Doucouré waaw ndax jët nga sëriñ yi dañoo bare te bokkul kooku boo ñëwee ci moom soxla boo am ci aduna de la ko fajal te du la laaj dërëm billahi wallahi wa taala moom moo la gën a baax xale mam du laa suuf ñun ñoo màggandoo moo la gën a baax moom ñun ñoo màggandoo ñun ñoo jàngandoo ah kon kooku baax na de gis nga li nga xam xam nga ko lu keneen xam na ko mais kooku leer na ma moom bokkul ci yeneen sëriñ yi kon mbokk yi di leen wax ne Serigne Sall xam nga loolu di wax mbaaxu sa waay wàññiwul sa mbaax dara ndax vraiment toog di seede sa mbokk buy ñaan loolu yaakaar naa fa la mbaax yam di leen siyaar di leen ñaanal jàmm ak tawféex di leen wax ne lii mooy seen chaîne Kocc Barma Events la chaîne des lumières di leen wax ne képp koo xam ne ni site bi ñor na rek na nga abonné ndax bokkul ak yeneeni télévision yi di wax ay yoo xam ne ay musiba la loolu dëgg yàlla xalaatuñ ko kontaan nañu ci lool seen chaîne bi leer na lool na gars yi ñëw abonné nag nañ gars yi ñëw abonné bu baax a baax bu ñu gisee matériel yi ngeen yore daal man jàpp naa ne ñëpp dañu wëlbati ko ñëw si yéen ndax gis naa sax ñoo xam ne dañuy jéem mel ni yéen wante daa roy du niroog pire waaw chaîne bi daal yàgg naa gis chaîne gune mais daal man de bii moom beneen leneen la man da ma ngi mel ne ma ci télévision yi ci àdduna bi la moom moo ma dar moom télévision bi moom leer na wax dëgg yàlla set na te de yéen da ngeen baax da ngeen baax lool kontaan naa ci maa ngi leen di ñaanal yàlla na li yàlla defal fanu gudd ak wér gu yaram ngeen ami lu kawe seen njort nag de am naa ci yaakaar ndax Serigne Touba amatu morom de taalibi Serigne Touba ngeen yàlla na li yàlla defal suturo te barkeb Serigne Touba maa ngi ñaanal nag sama Serigne Serigne Moustapha Abs yàlla na yàlla guddal fanam te yàlla may ko wér gu yaram ci kattanu yàlla ci daraje Serigne Touba xalif général kulli hu murit yàlla na yàlla guddal fanam te may ko jàmm may ñu jàmm ñu ñëpp ci barke Serigne Touba jërëjëf di leen wax yéen ñii di seetaan suñu chaîne Kocc Barma Events képp koo xam ne da nga bëgg a bokk ci émission bi nga xam ne nii mooy Chifa'u da ngay jël numéro bi nga oote ci 76 316 58 85 76 316 58 85 boo jokkoo ak kooku rek daanaka lépp dina yem di ñaan Sénégal yàlla na fi yàlla wàcc jàmm defal ñu sutura tawféex ak xéwal di ñaanal waa parlement bi nga xam ne ñu ngi nekk fële Kër Mbaye Fall ci koñu pharmacie ba soxna Faama Xulle nekk foofu yor wàllu café gi di siyaar Pape Diop ak seen léegi ñëpp siyaar sama ñaari soxna yi nekk ci kër ga ak Ast Ndoye ak ñëpp ñu ngi leen di siyaar ak soxna Khady Diop Maymouna Gueye ñu ngi siyaar ñëpp daal di siyaar képp koo xam ne ni yaa ngi nekk fii di ñu seetaan di leen ñaanal jàmm di sàkku ci àdduna bi yëpp di siyaar tamit Alaaji Cheikh Gueye bi nga xam ne moo nekkoon ci wàllu réalisation bi moom it di nit ku baax di nit ku am taalibe lépp lu mu bëgg suñu borom moo ko xam yàlla nag ko defal bi jaayil Moustapha di siyaar suñu soxna sos sa kër ga nag di soxna Fatou waaw ñu ngi tàggatoo di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ومنزل الشفاء